چه برگونه اختی خریه خامونه نرکا اینی نلیم لیپاس بو بیس جاکلر تو خریه رک جارگا خر خید اتجاف کبونه اخت Ripas bu amana seitu nanu toluwayam ngir mu meuna gawa resal jar ga xar lu yem bok jamono la ti ñepp meun nañ ci jox defandiku len jar ga xar bi lu bes li len grand moulin de dakar indi les grands moulins de dakar la marque de confiance.